mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne la message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen jotaay yi càmbar bi ngeen di faral di ànd ak seen soppe seen xarit al Oustaz Mouhamadul Moustapha ñu nuyu ñi ñuy seetaan ñépp nag moo xam ñi safoo la message ci biir réew mi wala ñi ko safoo ci biti réew ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey nag ñu dellu si waat seen jotaayu càmbaru tey bi nag ñu dellu ko ci politique waaye teg ko tamit ci selon 3 verbes yi nga xam ni Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moo ko waxoon Lamine Gueye te professeur Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy Ahmadul Al Maktoum jàngale wax ni ci wàllu politique ñi daanu ñëpp 3 verbes yooyu Maodo waxoon président Lamine Gueye ku daanu ci politique moo la daaneel 3 verbes yooyu mooy ban ak ban mooy premier verbe bi mooy verbe bi ñuy tudde le verbe savoir maanaam lu ñëw nga bëgg koo xam yow donc te Cheikh Al Hadji Malick Sy waxoon na Lamine Gueye ni ko bul ko xam yow donc ndax lu ñëw nga bëgg koo xam yow donc kooku kenn rekk am jagle-jagle boobu te mooy borom bi subhanahu wa taala kon mu ni ko verbe savoir nanga ko wattu ci sa wàllu politique te lu ñëw nga bëgg koo xam yow donc bu ñaareel bi mooy le verbe pouvoir te mooy lu ñëw aussi tamit nga bëgg koo man yow donc te Maodo waxoon Lamine Gueye ni ko sulu ko man yow donc ndax lu ñëw nga bëgg ko man yow donc kooku kenn rekk ko jagoo te mooy yàlla ndax mooy huwal waaxid huwal ahad huwa samad yàlla rekk mooy kenn ko nga xam ni soxlawul muy am deux yàlla rekk mooy kenn ko nga xam ni ñépp ko soxlaal te soxlaalul kenn yàlla mooy kenn ko nga xam ni moom la ñépp wéeru ci moom te wéeruwul ci kenn kon lu ñëw aussi nga bëgg ko man yow dong kooku tamit ku daanu verbe boobu li la daaneel ci la bokk Seydi Hadji Malick wax aussi tamit Lamine Gueye ginnaaw bi mu ko waxee ni ko wattul le verbe savoir wattul le verbe pouvoir waaye wattul aussi le verbe vouloir te mooy lu ñëw lu nekk nga bëgg ko sañ am sañ-sañu def ko yow donc maanaam su fekkee ni nit ki ci wàllu politique am lu ñëw aussi sañ-sañ la cay doxe yow rekk yaa ko sañ yow rekk yaa ko sañ baatu sañ-sañ ku ko doxale ci sa askan su yàggee nga daanu ci kàmb ndax sañ-sañ ba mu jeex kenn rekk moo ko sañ def te mooy borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi bu fekkee ni dañu ñëw pour faram-fàcc ñetti verbe yooyu le verbe savoir le verbe pouvoir le verbe vouloir te Hadji Malick firee ko bul ko man yow dong bul ko sañ yow dong bul ko xam yow dong mbokk yi ñu delluwaat ci suñu histoire ñu jàngaat roi yi fi jiitu woon ku ci nekk fan nga suruxe ci pouvoir yi la yàlla jox suñu demee tey ci suratul fajiri
borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama zatil imaad allati lam yuxlaq mithluha fi lbilad wa thamuda allazina jaabu saxra bilwaad wa firawna zil awtaad ndax alladina taxaw fi lbilad fa aktharu fiha alfasad fa sabba alayhim rabbuka sawta asaab inna rabbaka la bil mirsad. mbokk yi fi ma commencé yëpp li ëpp importance ci aaya bi mooy inna rabbaka la bil mirsad, ndax bu fekkee ne inna rabbaka la bil mirsad ci ngay xamee ni kon savoir, pouvoir, vouloir mais yàlla rek a ko sañ, yàlla rek a ko xam, yàlla rek a ko mën. yàlla daf la rencontré wax la ni la wàllu royaume ñi ko doon dund ñu ci gën bari li tax ma rëq seen digg ndax dañoo daanu ci trois verbes yooyu. tey bu ñu jëlee ku demee ni roi yi li leen daaneel mooy sañ ko ba mu jeex doxe seen sañ-sañ ci seen kanamu askan. su jëlee yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam dafa daje woon ak benn roi bu ñuy tudde Namrud nga xam ni àggoon na ci bew àgg ci yëg boppam àgg ci sañ-sañam àgg ci doxe maa tey ci population mais sañ-sañ bi mu doon doxe te sañ-sañ nekk cëru yàlla bëgg ko wan ni ko nag amoo sañ-sañ man la mën na sàkk nag ci sama sañ-sañ jox la waaye soo jàppee ni nag buur nga comme man mu raq sa ndigg. te fi mu ko wane mooy keroog bi mu koy éliminer benn yoo moo ko sarax ndiku di wër ci bopp bi di yuuxu ci bopp bi loolu tànqal yooyu noonu yooweeg ni mu sewee amu ci pexe médecin yépp suivre nañ ko mënuñu gis yooyu ba ni mu faatoo. xoolal ko nga xam ni nee nga am nga sañ-sañ te yow moo la éliminer. kon loolu lay xam ni allahu huwa alwaaqidu alqahar moom rek am sañ-sañ boobu pour doxe ko ci kaw jaam yi. soo jëlee tamit aussi ki ñuy tudde Firawna nga xam ni ñun ñëpp miin nañ ko ci histoire fa mu jaar ko àgg ci bew ak yëg sa bopp ba ni kenn du la doon réew mi nga nekk ku fi judd soo dee góor daf lay éliminer ndax kenn du ko doon bàyyi jigéen ñi yëg boppam yàlla ba mu nammee ku ko folli mais ci biiram la ko génne te mooy yonent yàlla Muusa judd. waaye it loolu sax taxu ñu woon jóg nga xool histoire bi fi mu déparé moom Firawna ku dem ba àgg ci fëgg sa dënn ne ana rabbukumul aala ndax amatina ci kaw suuf buur bu gën a kawe ci yéen budul man. waaye seen nga tamit ci biir sañ-sañ boobu mu doon doxe ku ko neex rey ku ko neex mu bàyyi ku ko neex tëj ku ko neex bàyyi. keroog bi ko yàlla éliminé ci ndox la ko rey pour wan ko ni ko aussi tam doo kenn ndax ku ndox ko anasir yi di éliminé loolu dafay wane ni mais sañ-sañ bi ngay wax nekkul ci yow sañ-sañ bi moo ngi ci ki yabal ndox mu mën a éliminer nit. kon soo xoolee wàllu sañ-sañ boobu da ngay yëg ni tey ñi ñuy tuddee mais buur yi ñooñu loolu lañu dondu di ko doxe moo tax ku nekk échoué ci sa pouvoir bi la yàlla jox mais aussi tam boo wàcc ci wàllu sañ-sañ boobu da ngay yëg ni tey ñi ñuy tudde ay président mais ñoomu tamit aussi li leen daaneel yépp mooy doxe wàllu pouvoir boobu ba mu jeex ci seen côté askan te mooy képp ko nga xam ni li ngay wax même bu dee dëgg la bu leen arrangé wul ñu làq la jant bi. commencé ko nag depuis ci Senghor ak ñi nga xam ni ñoom la doon suivre ci wàllu politique
muy tubaab yi nga xam ni tubaab yi tey soo liiree histoire Nelson Mandela nga xool li mu daj ci wàllu xeex pour moom boppam nga xool sañ-sañ bi ñu doxe ci moom pour tëj ko prison mais taxul mu bàyyi ba xëy moom réew wala ba xëy yilif réew soo xoolee aussi ci li xew ci diggante Lamine Gueye nga xool li xew ci diggante Senghor nga xam ni foofu doxe sañ-sañ dëgg loolu moom moo waral li dal tey Lamine Gueye président Lamine Gueye dal ko nga wàcc aussi ba ci Abdou Diouf nga xool tey aussi li xew ci deewu maître Babacar Seye tey verbe pouvoir boobu doxe sañ-sañ boobu moo tax ba tey maître Seye deeyam leerul ndax tey li nga bëgg mu leer ci sa wàllu pouvoir loolu mooy leer mais li nga bëggul mu leer kenn du ko leeral même boo xoolee aussi loolu mooy wàcc ba ci Abdoulaye Wade ñaata nit lañu éliminé te tey aussi affaire bu doxi sañ-sañ mën naa wax ni moo tax ñooñu ñëpp ñu éliminé leen te li amoon ci digganteem aussi ak Idrissa Seck soo xoolee loolu wàllu sañ-sañ dox na fa te tey aussi tamit boo xoolee Abdoulaye Wade mooy patron bu Macky Sall même bi mu ñëwee da ngay xam ni dafa def continuité ci politique bu Abdoulaye Wade moom nag bu dee tey doxe sañ-sañ mën nañoo wax ni foofu la gën a feeñe surtout ci wàllu politique am moo tax bari na ay erreur yoo nga xam ni tey jii nii même mënu ko rectifier waat même bi muy nekk ci pouvoir bi même bi mu jeexalee ci pouvoir bi ndax dama mës a dégg ci Serigne Moustapha mu wax ni Seyid Cheikh Ahmed Tijani dafa mës a wax ni Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu daf ko ñaan ijaaza ci wàllu sharia mu jox ko mu ñaan ko ijaaza ci wàllu tariqa mu jox ko facilement mu jàng ko ijaaza aussi ci wàllu xaqiqa mu jox ko mais bi mu ñëwee pour bëgg mu jox ko ijaaza ci wàllu politique nee na dafa tànqam lu waat ba mu jàpp ni sax daf ko bëggul jox ci la ko wax ni ko cheikh mu ni ko seen nga bakkaaru sharia mu ni ko astaghfirullah mën na ko régler mu ni ko mais bakkaar bi nit def ci wàllu politique mën na dund ay siècle te du ko mën régler waat loolu moom moo tax ngay gis même ci wàllu pédagogie ñu lay wax ni la erreur bi nit ki def ci wàllu pédagogie kooku mën na dund ay siècle bëgg ko rectifier mais mën ko rectifier waat kon da ngay gis ni wàllu pouvoir boobu lu ñëw nga bëgg ko man ba mu jeex kooku tey président yi ak ñi tudd tey roi yi mais ñoom ñoo jël loolu ba mu jeex soo jëlee tey savoir bi te mooy lu ñëw nga bëgg ko xam ba mu jeex mais ñi yàlla jox aw nit ñu war leen a jël gunge leen xamal leen kan mooy seen boroom mais jaarale ko ci wàllu politique mais ñooñu tam aussi li leen daaneel loolu ci la bokk te tey mën nañu wax ni yonent yi soo xoolee ñu ci bari njuumte bi ñu def savoir boobu te lu ñëw nga bëgg ko xam ba mu jeex mën nañu wax ni loolu moo leen daaneel ci résumé bu gàtt bu ñu doon wax mooy li daloon diggante Xadir ak yonent yàlla Moussa parce que yonent yàlla Moussa li tax àndam ak Xadir mënuñu woon sori ndax ki nga bëgg a àndal mu war la jàngal te lu ñëw nga bëgg ko won ni ko xam nga ba mu jeex mais ànd boobu mënul sori mais aussi tamit ñi nga xam ni
ñoom ñooy suñu politiciens yi baatu savoir boobu dafa am luñ ci sàcc ci ñi nga xam ni ñoom ñooy prophètes yi mais prophètes yi sax ñoo leen ci ëpp change que ñoom ñi nga xam ni ñoom ñooy politiciens yi te mooy politicien boo nga xam ni fët séene nga lu ñëw sa xam-xam rek moo la ci doy mais doo ci diisoo ak kenn te wa shawirhum fil amri am na ak wa amruhum shura baynahum am na mooy nga xam fi nga war a jële décision boo nga xam ni soxlawul nga ci laaj kenn xalaat ak fi nga xam ni nag da nga war a déglu xalaat yi pour xool fan ngay teg sa tànk yooyu tamit ñu nekk ci géewu politique li ñuy daanoo ci loolu dafa bari mais aussi tamit nga jël baatu vouloir bi te mooy biñ ko sañee ba mu jeex bëgg ko xam ba mu jeex bëgg ko man ba mu jeex man amul kenn koo nga xam ni man nga lépp ba mu jeex kooku yàlla defal lu ko nit ndax su fekkoon ni danga man lépp ba mu jeex kon doo taxaw ci askan bi di def say discours pour bëgg leen a convaincre pour ñu jàppale la te li lay xamal ni la ñoom dañuy fàtte ñetti baat yooyu pourtant bi nga bëggee nekk président de la république da nga doon wax ak sa askan wax bu nooy wax bu oyof boole ko aussi di leen neexal boole ko aussi di leen wax lu leer loo nga xam ni nit ki yàlla namm pour mu jàppale la dina la jàppale mais kon nag lan moo tax ginnaaw bi nga nekkee président nga xamante ni tey yépp ci sa loxo la daje yépp ci sa loxo la daje yaay def yaay dindi yaay tere yaay bàyyi li nga bëgg mooy am li nga bëggul du am pourtant warul demee noonu ndax soo xalaatee ni bi nga nekkagul dara li nga bëggoon amul li nga digle woon kenn defu ko li nga xalaatoon kenn wéyelu ko kon lu tax tey nag bi nga jëlee pouvoir boobu noonu mais yooyu yépp par force dafa war a am ma gis ni tey bu fekkante woon ni ci wàllu régime ci képp kuy jug di def politique bi nga nekkagul dara ni nga doon doxe bi nga nekkee dara du ci changer kon pourtant adduna bi mën nañoo wax ni defaru woon na bu yàgg waaye bu ñu xoolee li ñu gën a miin tey ci ñuy dund wàllu politique ci suñu réew li ñuy wax bi ñuy nekkee di xëccoo réew mi mais bu ñu toogee li ñuy jëf dafay wuute bu baax ak li ñu doon wax te Serigne Moustapha day faral di wax ni képp ko nga xam ni sa wax suñu ko nattee ak sa jëf mu wuute ko mën a goo yilif kenn mu waxaat tamit ni nit ko nga xam ni yow pareegoo sax pour yilif say cër mais kooku noonu pareegul pour yilif ay nit c'est très important ki mënta yilif ay cëram kooku warul mën yilif aw askan sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni laysa shadidu bi sur'a innama shadidu man yamliku nafs inda al ghadab mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki àggagul ci mën a maîtriser meram ba du xabaabal ci li muy def àggagul ci war a mën a maîtriser mbégteem ba du saalit ci li muy def mu ni ñaar ñooñu kenn warul leen a jox ndomba tànk te pourtant boo xoolee tey même ñi fi jiitu ñépp ku ci nekk léeg-léeg nga yëg fu mu tarxis benn ci wàllu yëg-yëg bi mu am ci wàllu meram wala wàllu yëg-yëg bi mu am ci wàllu mbégteem te ku dem ba mënoo yamale sa mbégte ak sa mer mais kooku kenn warul la jox askan kon su fekkoon ci woon ni damay résumé
damay wax ni mag ñi fi ngay xame ni ñoom lépp lu ñëw rek yàlla wan na leen fa ñu cay teg seen tànk ndax Seydina Cheikh ci enseignement bi ñu Serigne Moustapha jàngal dafa wax ni almashiqatu la budda laha min siyasati muluk loolu mu tontuwaale ci ñiy wax ni Serigne du def politique mu ni Serigne même bu fekkee ni deful politique yi ni ñuy tërale réew moom war na ci am xam-xam waaye loolu sax yaakaar naa ni kooku moom nekkatul réalité actuelle ci suñu réew kon encore une fois enseignement boobu nga xam ni ñoom mag ñi di lay xamal ni la ñoom dañu amoon xam-xam waaye tey ñi ñu dajeel ci jamono ñoom dañoo am njàng te gars yi ñaari c'est diamétralement opposé si nga am xam-xam ak am njàng ñaar yi bokkul ki amum njàng mën na lakk discours yi ci àdduna bi yëpp mais du régler benn solution mais ki am nag am njàng ki am xam-xam waxam du bari te su waxee ba kera àdduna bi di tukki waxtu wu nekk mën nga gàggantikoo ci xam-xam boobu mu la bàyyi leen xoolal ñetti baat yi ni mu simple te ñu mën ci tabax réew waaye mën a daaneel réew mooy baatu pouvoir savoir vouloir Maodo firee ko ni Lamine Gueye su ko man yow donc bu ko sañ yow donc bu ko xam yow donc ki leen doon defal jàngit bi di seen soppi seen xarit al ustaaz Mouhamadul Moustapha wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu incha allah jàngit bi di ñëw dañuy dellu ci trois verbe yi nga xam ni Serigne Moustapha moo ko waxoon ba taxoon mu dem prison te nga xam ni moo waxoon ni Abdou Diouf li ko daaneel ci trois yooyu la dellu woon incha allah asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu